ñu ngi leen di insiar yi del siwaat ci seen liggéey bi Rafah 313 TV ñu ngi ko liggéey ci kaaraange dañ ko liggéey ci boo xam ne ci cat la ndax am na ay nit ñoo xam ne mënuñoo sangu bu leen joxee saafara duñ ko nangoo sangoo boo leen joxee téere duñ ko nangoo takk du nangoo sangoo daal moo tax ñu liggéey ko ñoo xam ne ci beneen liggéey boo xam ne ci samoo lañ ko liggéey ñu sunguf boo xam ne dañ ko mooñaale alxuraan lañ ko mooñaale waaw moom mu ànd ak baatin moom cat lay dindi képp koo xam ne sa yaram dafa am cat te cat moom dañuy wax ne wàllum liggéey rab sax loolu moo gën cat ndax cat fi mu ne nekk na loo xam ne lu mën a yàq du doomu aadama la ndax yow liggéey mën naa nekk yow sax di la bàyyi ngay mën a liggéey di am dara def mën naa nekk yow di la bàyyi ngay am dara lu mel ne ay rab ak yi mën naa nekk yow di la bàyyi nga am dara waaye cat bu nekkee ci yow loo yaakaar ne tas lépp loo xam ne da nga koy séntu doo ko jot te lépp lu tege sa loxo bi loxo bu bënn lay doon sa loxo bi lu ci taxaw lépp lu ci ñëw du taxaw day demaat du la amal benn njëriñ boo fexee nag ba am ko nga di ko sangoo suñu borom da leen ñëw ci wàllum cat bu ñu sa boo ko amee moom ngay fexe di ko sangoo ñaari yoon ci bis bi boo xëy suuf bala ngaa liggéey nga sangu ak bu guddee booy tëdd fépp fu cat ne sa yow danga ko dindi ba mu set waaw cat moom képp kuy nit rek dangaa war a nekk di wut foo toll di wut gàllaaju cat ndax cat dafa nekk loo xam ne dafa sonal doomu aadama yi yow sa jëmmi bopp sax da nga catu sa bopp mën ngaa toog rek wax dara wax sa jëmm ji ne man nangam rek fekk ci yow catu nga sa bopp te catu sa bopp moo gën a doon cat boo xam ne ba cat bi gën a daas ndax yow da ngay catu sa bopp te yëpp yaa ngi yëg ne yaa ngi catu sa bopp doo bàyyi xel ne sax yow man yaa ngi catu sa bopp ndax yow tey ji boo yëgee ne sax yaram nit ñi ngi lay catu nga yëg ay yaram di sax dem sangu waaye bu fekkee da ngaa catu sa bopp nag yow loolu doo ko yëg loolu virus bu ne sa biir yaram yi lay doon rek doo yëg ne yow nit wax na ci yow wala dara waaye sa bi boo fexee ba am ko di ko sangoo incha allah boo nga xëy suba nga sangu ci bala ngaa dem liggéey ak boo wàccee liggéey ba wàcc incha allah lépp lu ne sa yaram bi dina évacuer dindi ko mu set waaw muy garab muy saabu bu am njëriñ la day dindi cat lépp lu nekk ci yow doon ay yàq-yàq da koy dindi ba pare loxo bën tim incha allah da koy dindi même bii tam bi la ci waxoon ni day dindi ak loxo bën waaw mooy kaaraange gi ñu doon wane day dindi loxo bën tim képp koy sangoo incha allah liggéey bu metti cat wala rab jokkool ak sëriñ Mame Cheikh Ndiaye jafe-jafe si néegub sëy góor bu tële wala mbëggeel bu am ay tolof-tolof ngay wut kayit nekk bitim réew su bëggee promotion sa biir liggéey wuteel gaaw si 77 861 77 61 78 138 38 110 chaîne YouTube Talamul Asrar